ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بكي جلدي بكي طالبي sama mbokki jaaribatu maraqib men mbokk mu bokk ci yéen mooy nuyoo di jéggulu di jéggale di siyaare di sàkku képp ku yëkkatati maraqib rekk waay maa ngi yelwaan na sax lañ ci mbokkum taalib mu ñuy wax Mahmoudou Habib Gaye moo xam ne fi mu nekk sori na ak jotam mayu ko ni mu ko war a jànge mu di ko ni jànge waaye sopp ko lool di sant ki ma dugal ci groupe bi di sama rakk di sama lépp di sama xarit di sama wëlëre sax kon ku ne di jëkk ab maraqib ngir jëm yàlla na sa xel dem ci Mahmoudou Habib Gaye yàlla ko sama borom doole ndimbal ba mën a toog ci biir Tuubaa gii di dundal dëkk bi ci alxuraan ak xasaayit te li ma war a am lépp di ko fekk maa ngi leen ko yelwaan ni yéen ahlul maraqib nañ ma sàkkul ci Sëriñ Tuubaa ci barke maraqib ma am tawfeex ma sax ci dëkk Tuubaa Mbàkke bii di fi dundal Sëriñ Tuubaa alxuraan ak xasaayit rawatina maraqib kon nag maa ngi koy sàkku ci yéen kàttanu maraqib lotut ci dara waaye nag saabu du sang boppam dañu saabu du fóot boppam kon maa ngi koy sàkku ci ñëpp waaye di joxal ab dinkaane bu gàtt rek boo xam ne xam naa ne yéen ahlul maraqib moom du ngeen ci bokk waaye teewul nag ndigal da nga ko tàmbali sa bopp. xam nga ne réew mi coow li bari na lool werante bi bari na ba ma xën bi bari na te amul njariñ bu ngeen ko seetloo ca xilaaf ak alhaaji Baara Mbakke ibnu Seex Mamadu Fadil radiyallaahu taala anhuma ba ci fi ñu toog yëngu yi bari na lool werante bi bari na lool bësante bi bari na lool te dara amul lu njariñ de nit ki moom lam jëf dong mooy li koy jëriñ jox Sëñ Tuubaa sa lépp nag lu yëngu nga gëmm ci sa bët bàyyi sikki jàmbur yi te xool sa sikku su bopp jéem koo dindi gisuma lu ko tànn jamono ji ndax gàtt na gàttaay goo xam ne nii sikkal fi xaju fi Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu dafa waxoon ne diggante sang tuddi ak sang suuli diggante ñaari càngaay yooyu gàtt na gàttaay goo xam ne ku fi mooy yàlla benn bis defalitoo suñu borom lu mu lay rusé bu la rusé rek nit a tax kon am jotuk yàq dereb jàmbur mbaa di fi moy mbaa di fo xajutu fi xaju woon naka jëkk jur ko woon waaye léegi la raw ndax gis ni ku dul téeméer at jafe na lool fi mu toll nii te ñëpp ci ñi dugg ci yitte yu mel nii seen juróom fukk weesu na kon ku sa juróom fukk weesu te yaa ko war a dund téeméer loo amagut woon ngore di wala lu ko taxawut da nga war sant sax ñàkk ga am bu fekkente ne lu lay gàllankoor la kon nan moytu yàq dere jàmbur yi te lii ëpp ci coow yi li fi am diggante ay kilifa lay doon diggante kilifa ak morom ja diggante yaari yëkk la képp ku leen di atte ndax seen diggante na da nga leen di atte c'est que loolu xaj na ca nan ko moytu li sëñ Moodu Si Njaay waxoon ne bu jéggi ji dee xuloon na baamee fori mooy diggante ñaari kilifa buñ dee jotee ku ci si yoon nekkut fexe la mucc te sori leen dafa wax ne diggante jégg ak morom jo bu ñuy xuloo nee na fa ñuy mujj du weesu nan ansëf te dem buñ ne ansëf te dem nag nee na ka taxawoon mbaam ma taxawoon di seetaan xuloo ba te bañ a forelum si attatim sëfam buñ ne ansëf te dem keroog dina waaru kon nan fonk suñu taalibe gii te laq furuug seen nekk te noppi ci lu su jëf gëmm suñuy bët jéem a sàkku ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak barkeb maraqib nu am kaaraange lu nu mën a dox su digganteeg seytaane ak i pexeem lépp ci mbiri seytaane la seytaane nag nit da koy tëtalu
làqu nag fi barab boo xam ne nii ma nga ko ñag dabbat ko muur ko teg fa ponkal ma koy wattu lu ko gën a mucc ci ko gën a wóor ci kaaraange xaw ma ko te mooy xasida Sëñ Tuubaa yi waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu rabbi ya ahmadu ala muhammadi xali xayru salawaati samadi rabbi ya ahmadu ala muhammadi xali xayru salawaati samadi baarik li allahumma fi xayaati wajal waadi wa